Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. ak li sama sax njaareem dina nekk ba faw seen toroxte ñoom tubaab bi ma fi indi nekk seen coono ñoom ñuy xëccoo nekk sama teraanga ak sama sax ba faw sama mbir bi jëm kaw. kon bu yàlla dogalee 112 ans ci ren ndax 1912 la fi ñëwoon 112 ans la ci ren téeméeri at ak fukk ak ñaar ngeen def yitte def tànt bu mel nii wane ni l'islam benn la amul xàjjali ko. te loolu la yàlla wax lii nga woote dem bi nga tànn loolu rek la yàlla wax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha la'allakum turhamun wax yàlla buur bi ci sàkk ñëpp jullit bi ci Espagne ak bi ci France ak bi ci Sénégal ñëpp jullit lañ dundal leen seenu mbokkoo muy l'islam bi di jullit gi ngir yàlla mën naa am mu defal leen ci yërmande léegi nag ñu jàng grammaire te dégg ko xam nañu laal la mooy peut-être mooy mën naa nekk waaye dañ bu dee ci jaam nga naan peut-être bu dee ci yàlla yaqin na am de waaw kay yàlla dani dundal leen seenu mbokkoo rafetal ko yéwénal ko su ko defee ngeen am yaqin nit naa leen yërëm bu ngeen ko defee parce que alaaj yéen a ngi créé yërmande yàlla ci ñi fiy teew ñëpp di dundal bis bii yàlla dogal ci ngeen tuddee guddi gi di sunu maam Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu moo njabootu Serigne Touba deret la ak diine yaar yëpp la bokkee te baayam Cheikh Seydil Hadji Malick daa woyoon ci téere bi tudd Taysirul Asir man nag dama bëgg lu ma wax mu wér di karkar sunu maam dani Cheikh Seydil Hadji Malick waghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihati diini aw fi diini yàlla na nga yërëm te jéggal képp koo xam ni bokk naa nun ci askan muy maam Aadama ñu bokk ci sëtu ban bi ñu defare wala boog ñu bokk diine defe naa kon kenn gënu koo moom bis bii ndax yooyu yëpp bokk na ko njabootu Seexul Xadiim waaye yemul ci nag bokk yi da koo dundal moom ci ngeen tudde bis bi dafa dundal lool yéen ñëpp xam ngeen ni 1939 demoon na seeti magam sëñ Modou Moustapha Al Karim ca Taïf moom sëñ Abdou ba mu ñëwee Serigne Modou Moustapha bég ca lool boole ko góor gi Arif Lo moo nekkoon chauffeur am bokk njabootu sunu maam Nasir Lo sëñ Sirelo sànn ni ko nañ ma ko dalalal gaaw ndax mbégte mi ma am faaw ma waaj ñëw ak moom gisee moom te booba dem seeti njabootu Serigne Touba yombul ndax tubaab bee ngi fi te dañ doon opposé mag sëñ Abdou moom def ko ba mu ñëwee Serigne Modou Moustapha boole koog ay ndaw yu mat ndaw ñu taxawu ko dalal ko sëñ Modou Moustapha jóge ci tool yi teral ko bég lool ci ñëw gi ni ko dundal nga diine yemu ci mu jël kaamil bu jox kaamilu jimbilang jox ko waaw kaamil la xeetu kaamil mag ñi foofu moom la ko jox keroog ni ko bala ngaa ñibbi na nga fi jóge dem jaar ci sa baay maam Cheikh Anta Gaawaan Daaru Salaam ziar sama ndigal la sa mag laa loolu laa la sax boo fi jógee na nga dem ziar yi sa baay sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Abdou def lool ba mu fa jógee ba ñibbi si waat Tiwaawan coow juddu ci loo xam ni lañ doon bañ rek muy yàqkat yii di opposé coow yooyu juddu ba tubaab yi woolu ko bureau politique ndax daa amoon buy bureau bu ñuy wax bureau politique lu jëm ci wàllu politique rek lu xew ci dëkk bi gouverneur fara lay woolu mu daal di convoqué sëñ Abdoul Aziz Dabakh ni ko soxla nañu la bi bii dem mu ngi ànd ak góor gi Saïd Nourou Tall def na ko ci kaset sax li ma wax pour mu gën a leen ba ñu àggee Serigne Alpha Sy moo ma ci dolli lii ni bàyyi ma ko wax sëñ Alpha Sy nag mën naa seetaan lii doomi sëñ Abdoul Aziz Dabakh la sama xarit en sëñ Abdou ko wax nee na ko bi ma agsi sax tubaab bi joxuñu ma toog waaw nee na sëñ Nourou Tall moo ma doon puusal benn photo yi pour ma toog ci nee na ma ne ko déet bàyyil ba mu defal ko seen bopp ndax civilisation àggul ci dem ci bërëb joxuñu la toogu ngay wutal sa nañ bees ba pare ba door wutal ko toog mu toog nee na gouverneur bu ñuy wax commandant bu ñëw commandant négrier daal ni Serigne Abdou
dañoo dégg ni da ngaa demoon Touba seeti xalifa Serigne Touba sëñ Modou Moustapha ki la doon laaj lu waral dem bi ak dégg nañ jox na la dara sax sëñ Abdou ni ko ndax labbe bi ci église bi ci Ndar bu doon gisee moroomu labbeem ba ca église u Dakar ndax yow di nga lijjanti seen gisee nee na commandant bi ni jàpp xool ko ni ko déedéet mu ni ko ndegam ñooñu mën nañoo sàmm seen diine asama nun loolu sa yoon nekku ci te wax nga am na lu ma jox sax bu ci demati jox na ma lu la gën ma gën ñëpp muy alquran bi kay te lim ma jox ci laa sañ a sukkandiku soo waxee lu dul dëgg ma wekki ko sànni te doo ci man dara loolu la ma jox lii dégg ngeen seen bopp mu def ko ci kaset wax ko bi mu demee seeti sëñ Abdul Qadir di ko jaale di sëñ Abdul Ahad julli jot mu ne xaamal ko ñu ànd mu ni tey toroxal nañu seytaane am nañ dama cee bëgg a dindi dama bëgg defe naa foog naa denca mu leer nañ ñu xam ni suñu diggante lii la daal ni lu ci seen yoon sax yéen seen yoon nekku ci ni kàddu yu rafet mu dund ko te lu ko jiitu dem na seeti mbokkam ma sëñ Saliou bot la ko fekk sëñ Saliou tisbaar jot sëñ Saliou ni ko doxal jiite julli sëñ Abdou ni ko doxal rek Mbàkke ku ne di jël teraanga jooñ di ko jox sa morom ba mu yàgg sëñ Abdou ni ko yow damaa xam ni koo jiite dina am njëggal suñu borom Mbàkke doxal nga jiite sëñ Saliou ni ko kon damay nangu jiite ko ci kaw sart soo ma ko maye sëñ Abdou ni ko luy sart bi waxagoo ko waaye nangu naa ta waxagoo sëñ Saliou ni ko mooy comme dangaa bëgg ma jiite tisbaar dinaa ko jiite waaye su ma noppee yaay jiite tàkkusaan ma jiite timis nga jiite gee ñu door a ñaanalante loolu dundaat na ci bis bii bëggam sëñ Abdul Ahad ak fonk ko ak seen kóllëre seen jaxasoo tax na def na ci moom ay xasaayit yu bari bokk na fi bi ci sunu bàyyi mbay ngiraan doon tudd léegi minni ilabnil aarifi sunni yi xadimi saafiil waral mbakki yi najli habibillahi abdil ahadi waarisi sirrihi bila taraddudi boo sëñ Abdou Aziz baax ko bind sëñ Abdou laa yemul foofu dama caa jóge min nii jóge na ci man sëñ Abdou min nii bàyyi koo na ci man sëñ Abdou ilabnil aarifi jëm ci doomi ki nga xam ne ko xam yàlla la di Sëriñ Tuubaa doomam ji doomi ki xam yàlla ki am na kàddu yu jóge ci man ak nuyoo jëm ci moom min nii ilabnil aarifil wali yi tey kóllëre sunu borom boo xam yàlla da koo nangul wilaayam mooy yàlla daa méngoo mbiram boole ko ci boppam boo déggee di wàllu yi la mooy koo xam ne yàlla méngoo sa mbir xaritu yàlla nga da nga am wilaaya muy maa ngi bind jëmee ci kaw sëñ Tuubaa nee na ma ni ko man yilifuma kuy dem sawar ëmma lu ma la jox génnal ci sama kër mu ni moo jaw waaye Iblis ku dëgër bopp la ñëw na fi ñëwaat fi ba tey la am li mu bëgg am na ko sëñ moo jaw ni am na ko moos mu ni waaw mu ni baalu da nga koo may dara sëñ bi de may naa ko ñett ci sama njaboot ngir ñu wéttali ko sawar sëñ moo jaw ni ko loolu de mat naa xam kon ñoo ko may Mbàkke sëriñ bi ni may naa ko jigéen bi ni man la yaakaar te nanguwut a sëy te yàlla tax may naa ko ndawlu ni man la yaakaar te nanguwut a liggéey may naa ko mag mu ni man la yaakaar te nanguwut a jaamu yàlla ñii de Iblis ne leen yóbbuwaale sawar sëñ moo jaw ni ko dangay mag kenn mënta teg dara ci say wax Mbàkke waaye bu ma fekkee woon bi nga koy may du fi amee dara moom Iblis doo ko may dara Mbàkke ndax yaa wuutu Rasulullaah ni xaadimu Rasuulillah te ëllëg mbindeef yëpp lay wut si yaakaar la te jigéen a ci nekk ak ndaw ak mag te mag ñëpp duñu wér ngir seen jaamu yàlla mag jigéen ñëpp duñu am borom kër ngir mën a sëy ndaw ñëpp duñu am liggéey ngir mën a liggéey kon su ma ko fekkee woon Iblis du am dara ndax lu mu am ëllëg dafay ndamoo ci Moustapha te yonent bi yow la fi jiital waroo ko may dara su ma ko fekkee woon du am dara Mbàkke nekk loolu def na xaal sëñ Tuubaa yaakaar yi jàmm sëñ bi ni bërët ubbi kenn keesam fàtt ci biir def ab biir mu génnaat moom sëñ Tuubaa ca kaalaam ya
daal ni mbaaw góor Modou Diaw baax sa wax ci dëgg la de nangu naa ko bu baax moo taxoon may defaat ay itte di dàqwaat Iblis ngir nangu li ma ko jox waaye bu gaaw tànk la fekk naa ko àgg ci buntu d'abord damaa far yónni Ibra Fall nangu ne lépp delloo ma jàngkat yi ñi yem ci téere képp dina xam li la da leen ciy dimbale rek lu ñuy yëg la nga tëdd yëg ko mu wàlla dara ci moom nga xam moo mos waaye bu dee da ngaa bëgg a teg ci ay tiila xaala doo am ay dali doo mën a leeral dara bon tiila xaala looy xam naa doom maam Cheikh Rafal te tiila xaala yi ak ma koo xam man daara yi ma doon jàngee téere bi ma jàngoon bu guddee ma tari ko tiila xaala du xam dara ci moom da lay dimbali ci boppam waaw wallaay ndeysaan wallaay yàgg naa daan mos ndeysaan nee na doom yàlla dëgg na lambam bisu àjjuma lamb ju fu mën a gaaw tas ci biir ah Ibrahima Thiam dooma laaj bi lamb ji tasee ko daan ñu ko faal ko daan ne ko dañ ko bàyyi wax ko doy waaye daal li wér wóor bi lamb ji tasee te digg géew ba la ma yàlla gërëm na ñetti yoon Rasulullaay gërëm ma fa ñetti yoon sëñ Bamba gërëm ma fa ñetti yoon keroog laa rob bët daw xel amul booy kam wallaay jërëjëf jërëjëf kon lii la war a am jërëjëf suñu mbokk lislaam yi ci ni ngeen doxale waaw man dañ ndonga laa rek xalaat jàpp laay Ñas rek doom dañuy wax maam Ibrahima Ñas mooy Seex al Islam moo waxal boppam nii Seex al Islam 1937 lañ njëkk a aj Màkka booba 37 ans la photo ma ngi ak sëñ Fall Ibrahima Ñas Seex al Islam nee na bi mu demee Màkka ak toog na ci rawdu Yonent bi am lu romb noppam di ko Sénégal ga nga jógee yow ak Cheikh Mat Bamba àgg ngeen ci bëgg Rasulaay foo xam ne yombatul jaam nag loolu Seex al Islam ko seere sëñ ko mbind mi da nga ciy yëg ni Rasulaay rek la bëggoon moom Seex al Islam am nga Muhammadul Mustafa awlaahu mawlaahu kulan ataaya wa adnaahu wa a'laahu ñu ne bàyyi ku Yonent bi moom mu fa in tasaluni an habibi wa sayyidi fartaaha rasulullahi man ghayru ma wa ma fa man raama tarki fi istiyaqi nabiyina faqad raama amran mustahilan muharrama ba demee ci Dawaawiinu Sitta moo ko bind da nga xam ne ko bëgg Yonent bi jeex moo tax Yonent bi fay na ko mbiram fay doom bi wër na àdduna bi yëpp tam kon fii ñi fi daje dañoo xam ne ñoo bokk ndey bokk baay bokk diine yu islam bokk penku bokk Yonent bi bokk téere bi nit nag day topp ñëpp day topp kenn te sopp ñëpp nit day topp kenn te sopp ñëpp loolu laa gëm ñëpp man mii sëñ Bamba rek laa topp waaye ñëpp laa sopp man foo ay baaxee neex na ma moo nga baaxee sax romb bu ma la fekkee dinaa barkelu ci yow dinaa la jox sama hadiya dinaa la sukkal dinaa sàkku sa ñaan sama néegi boo ci duggee téere bi yëpp nga fay fekk ndax dama ne pourquoi man ba ma xàmmee ba léegi jeexal naa téere nasaraan yëpp dëkk yëpp laa daan jàngal ba pare bàyyi samay téere mag man complexe la am na sax bi mu dal ci diine ji am na ñoo xam ne fi mu ne lu Ibnu Kasir waxul duñ ko gëm am ñoo xam ne Abdourahmane Suyuti képp la ñu topp waxam ah Imam Nawawi nee na fa la ñuy yem Abdul Fattah Tuuti nee na fa la ñuy yem boo nee Cheikh Seydil Hadji Malick ci Faakihatu Tulaab ñu ne koy kooku boo nee Serigne Touba la bind ca Masaalik ñu ne ah mooy lan Serigne Touba tontu woon na leen demal ci Masaalik nee na falaatu xassis fadla rabbin xan ala bisi taqaddumin faqat fa tëj la Serigne Touba nee na wala yasudduka madal azmani an ardihi kawni min as-Sudan wala yasudduka anil qabuli kawni qasiran baa'i fi zal jili loolu complexe la nit du complexe ngir ay der ak nii laa mel fii laa dëkk loolu kooku mooy ki gën a complexe waaw sëñ Touba nee na ba ma demee gis Baye Niass loolu la wax ca buntu téere bi mu njëkk a taalif du Ruuhul Adab ñuulaayu der bi du waral sunu ñàkk dégg du waral sunu ñàkk xel dañu bàyyi naan diwa dëkk Égypte moo raw ñi déedéet ah gis nga léegi laay vérifié da koy Martin Luther King tey la juddoo 15 janvier Martin Luther King moo gënoon nekk bañkat boo xam ni mooy njëkk a taxaw 250 000 di ko seetaan muy xeexal américain yi ci racisme
gént ni I have a dream that one day my 4 little children will live in a nation where they will not be judged by the color of their skin but by the content of their character. dañ ka tawoon dañ ko mujj boom rey ko. Memphis lañ ko reyee Memphis. 4 avril 1968 lañ ko rey ci Memphis. biir Alaaji Njaay xam na ci may wax. tey ñu ngi ko tuddee rii bu mag ci biir New York ci Manhattan ci man dëkk yu bari la sax nag waaw boobu dañuy gën a fës yu bari lañ ko tudd waaw te solaay yu bari la kon bañ a ngoog waaw mu ngoog Martin Luther King Boulevard waaw dama fay dem loolu kon mu ngi noonu nañu bàyyi yi ñuy def di complexé fi mu ne américain yi ñu fonk seeni mag di ko korkoral xoolal tey boo demee New York da ngay gis benn allée bi tudde ko Saint-Nicolas bii ñu tuddee ko Frederick Douglass Adam Clayton Powell Jr. bii ñu tuddee Lenox Avenue nga xool Lexington fu nekk ñu tudd seen i mag fonk ko ñun ñu bëgg ñoo tardeloo maa ngi am bis ma dem ci Central Park di visiter rek ndeysaan ma gis nit ñi di soppa jale di fóon benn bërëb ma laajte ko man damay gëstu ma ni waaw fii ngeen di fóon lu fi ne ñu ni laay fii de Aretha Franklin ñëw na fi woykat may Whitney Houston ñëw na fi Tracy Chapman ñëw na fi Woody Allen ñëw na fi Jack London jaar na fi gaa yooyu Walt Whitman Leaves of Grass jaar na fi ma ni waaw ni ngeen fonke seen mag ñun ñu nekk fii bëgg retard te am mag ju kenn amul koo ju tudd nga gis ko gàttal ak tuwéy taxaw fee naan la subhanallah ak sirk dama lay wuyu man dama la wuyu Serigne Touba nee na ci Masalik ñi bañ mbiru mag ñii seen liggéey bii buñ leen déranger na ngeen leen def ni xorondom bu lànk ni maa bañ duma jaar ci avenue xorondom bu beroo melentaan naan duma jaar ci avenue bi maa lànk lu muy wàññi avenue ci yaatuwaay Serigne Touba nee na wasi'atul miidaani laa yuxfiihaa ibaa'u namlatin suluukan fiihaa waaw bu leen faale kon Alaaji Njaay waaw góor jërëjëf nuyu mbooleem njabootu Cheikhul Khadim yi nga xam ni ñoo roon jotaay bi seen teewaay mooy teewaayu kër Cheikhul Khadim yëpp nuyu borom xam-xam yi roon jotaay bi yëpp Serigne Abdul Khadir Ngom mu maam Rawhan Ngom Serigne Askanji bu bàyyi daara teewaayam bi mooy teewaayu sunu maam Mama Haji Cerno Kanji gépp mi ngi nii ànd ak rakkam yu baax yi ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral ci darajay rasulullahi di nuyu Seydi Mouhamadul Habib Kanji moom itam xalifa bi di ko ndokkeel di nuyu sang bu tedd bi di kàddu gi léegi Sëriñ Abdoulaye Diop Bichri di borom xam-xam bu mag a mag a mag Bichri moom buy wax kenn du doyal moom da ci am ñoo xam ne boo leen déglu da ngay sonn da ngay yàkkamti nu gaaw arrêté am na ñoo xam ne boo leen déglu da ngay gaaw a sonn waaye Sëriñ Abdoulaye nag moom boo koy déglu doo sonn moom mën nga koo déglu bu yaatu ndax xam-xamam arab yi dañuy wax ni takkal la tuaraf waxal nu xam la waxal rek nu xam la xam-xam na faw nga am jaayante gooy jaayanteeg sa digganteeg sa boroom am loo xañ sa bopp la ngay xañ sa bopp ba ci njëkk mooy ay nelaw la ca njëkk boo koy sàkku di naw mooy moytu jigéen dañu ni al ilmu masbuuxun bayna faqizayin marati xam-xam dañ ko rendi ci diggante ñaar dupp jigéen maanaam xale buy jàng di fo doo am xam-xam waaye Seydi Laay Jóob Bichri boo koy déglu da ngay gën a sawara gënoon li sa gëstu ci xam-xam yal na yàlla gën la barkeel muy sunu xarit di sunu soppe
di sunu lépp mu yàgg lool bu nu gëjee gisee rek kenn ku ci ne da ngay sentir mbég ci yow yal na yàlla gën la barkeel. maqaamuka yaa imaami duuna maynin maqaamuka yaa imaami duuna maynin sa daraja yow njiit li duuna maynin yow sunu njiit yow sunu imaam. maqaamu Mustafa yaa dal jamaali dégg nga yow daal fa yonent bi tollu nit ñi yow fi nga ñu tollu yow imam bi Cheikh El Hadj Abdallah. maqaamu sidi fiina maqaamun ne ko sa daraja fii ci nun daraja la de li maktubil mawaahibi wal maali ne ko cheikhu tariqati wa usaabul haqiqati zu manaqibi zahirati wal karamati al bahira qutbul akbar alamul ashgar shariful afif zu qabril munif tajul arifina khatimul awliya cheikh mumidu kulli awliya ahmad abul abbas moom itam darajaam te nun mooy sa daraja ci nun yow ya cheikhu ahmad tijanun salimina ci fil ki dimbla foofee waa di mu maana Cheikh Tidiane ci yëpp yaa ngi di toog Cheikh Tidiane nguur yëpp yaa ngi toog kat mi yaa moom Cheikh Tidiane sama xol bi yaa ngi di fees métti mi yaa ma ko sol bi laay may big di bigi Cheikh Tidiane sas gaama ngi abadan mana ma Cheikh budul yow li may tilim yaakaar naa la Tidiane ay Cheikh Tidiane sarax ma jàppal ma te jàppale ma tey ak ëllëg bul ma seetaan Cheikh Tidiane nga fuut ma laabal ma lil ma te àggale ma may fii ci leer bañ ba de jannatul li ma tuumil mawaahibi wal maali léegi nag Sam soxna Dia ay la ka mu'jizaat ajabat kull al-wara Sëriñ Habib bés bi la ka mu'jizaat ajabat kull al-wara ñi nu fi waxtaane ñëpp alxaaji la ka mu'jizaat ajabat kull al-wara ñoom ñëpp balluwaay ba muy Rasulillah la ka mu'jizaat ajabat kull al-wara Sam dama bëgg ñu dem ci borom faydu Tijaani te mooy Cheikh al Islam ndax Sëriñ Alxaaji Njaay ak waa Raamul Masiri seen bisu tey bii mooy sargal mag ñeeg ndokkeel mag ñi ñu dem Kaolack ci Cheikh al Islam الأصل والرجال نور نور ما يروح نور نفع نور برفير تجاني نور بحر المحمدية وبحر تجاني نور فالمحمدية منبع النبوة نور وتيجانية منبع الولاية نور إذا شعر بحر البحرين والبحر من بحرين نور شيخ الإسلام ورسول الله وجود الفؤاد يصل والأنجال أول الوجود وجودا والأنجال نور باينها نور يا رسول الله أول الوجود وجودا بن الله جه كفي دك موي سيدنا محمد أول الوجود وجودا موي جلبيك عمل تمندي في رسول الله فهو أصل الأصول والرجال شيخ الإسلام نيما فهو رسول الله أصل الأصول من سيدنا محمد موي تشاني بايني لم يزل أصول دين مميرتني بايني لم يزل
نور بعين إلهي بالله في اتصالي في الكون بعض انتقالي ثم أبى على الضياء وتجلى نوره في عبد إله نور شمس تطبخت إن شمس لا إله إلا الله وأنا نبغى رسول الله مالي أنا نبغى يركبي أنا نبغى رسول الله مصطفى شعشع الظلام ضلالي نور شمس لنا ليرو كتبي تطبخت إن الشمس بكي ما يكون léegi am na beneen jant boo xam ne benn jant bi bu feeñee jant bee suulu ah léegi am na beneen jant yi nekkee du ñaar du benn ñaar la te jant bii nga xam boo génn boo fóotee mu wowal la bokkul ak beneen jant bi te jant bii moo xam ne boo fóotee mu wowal la leeram nga ni ko amee ci leeru Rasulillah gi nuuru shamsin nuuru shamsin nuuru shamsin billahi ay waay nuuru shamsin am ni bëgg Rasulillah nuuru shamsin afaxat inna shams waaye leeru jant bi bu ñool màkk ne tël jant bi suux Mustafa sha'sha'a al-dhalam dalali مولد القدم عام نقش تجلى صلى الله عليه وسلم سيدا أينوذك الله الله لا إله إلا الله الله يا صام نندم صام dia dafa feneen fooy dem am na feneen fu neex tamit nañ dem ci dara Allah dafa mel ni du yoon lu Allah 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 alay faratu Allah Allah Cere ba nañ dem cere ba mag yi bëgg nañ de réew maa ngi nii Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.